félicité Anta. mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bak noonu ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ni bii moo di mbir mu doy waar mi am foofee ca commune bu Mabo tey jëlee loolu yi nag mbir la moo xamante ni bii Sénégalais yëpp ñu ngi koy daal di naqarlu ginnaaw bi nga xamante ne bii góor gi le wax na ne daal mooy maire bu commune bu Mabo nag xamuñu lu waral lan lii nga xamante ne bii moo di taxawaayam foofu la ci biir askan woowu le ba tax ñu daal di koy sànni li nga xamante ni moo di ay xeer ba mu dal ci kanam gi des na ci ànd ak suñu benn naataango bu faram-fàcceel bi lii te war lan mbooloo moomee ak la war lan teewaayu góor gi le ba am ci li nga xamante ni moo di xeer woowu ñu ko daal di sànni ci kanam ana lu ko waral mbokk mi bisimilah ci li nga xamante ni moo di mbir moom it. merci beaucoup mbokki internet yi jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax doyen di la ziar di am mbégte kontaante ci sa taxawaay ci sa liggéey bu rafet voilà actuellement doyen ñu ngi fi nga xam ne mooy commune bu Mabo bokk ci département de Birkelane région bu Kaffrine Mabo nekk tamit arrondissement le tënk li nga xam ne mooy ay commune voilà jëf ji nag suñ ci ñëw rek automatiquement Mamour mooy kii ñu ngi koy wax monsieur le maire Aliou Cissé ñu gën koo xam ci Aliou Tyson nekk ki nga xam te ni honorable candidat la ci élection législative 2024 bokk coalition farlu nekk benn coalition boo xam ne Moustapha Diop moo ko jiite nekk ci tedd ci Moustapha Diop bi ñu koy wax tamit moo nekk maire bu Louga moom moo ko tabb ci nga xam ne mooy département bu Birkelane wante nag moo nekk tamit maire bi nga xam ne mooy maire Mabo fii ci diwaanu Saloum. ñu gis jëf jooju li nga xamante ni am na ci kawam ci période bi nga xamante ni mi ngi doon yëkkati kàddu ñu am doj boo xamante ni sànni nañ ko est-ce que mën nga ñu dikkaatal ci avant maanaam lan moo dajale woon nit ñi foofu cadre politique la wala leneen moom moo leen dajale woon foofu ak ñi nga xamante ni tamit ñoo def jëf ju ni mel ndax am ngeen ci ñoom ay information ndax teg nañ leen loxo wala teguñu leen loxo. voilà merci Mamour ci question bi voilà. honorable député monsieur le maire Aliou Cissé dafa nekk benn final bu amoon ci biir commune am waa zone ñoo ko organisé woon kii di président zone nag tuddee woon ko final bi tombé tey ci dimanche bi moom nag ginnaaw bi ñu jógee militant bi ak militantam jógee benn village bi ñu naan Wanaar parce que mu ngi dëkk benn village bi ñu naan Wanaar à 8 kilomètres de Mabo mu jógee fa 18h30 presque la génne fi nga xam ne mooy këram ànd ak convoi am ak xale yeeg ñëpp dal di jot jëm fi nga xam ne mooy Mabo bi ñu dem nag dem na ba ci porte bi sécurité bi baare woon nañ foofu xale yi bëri woon nañ lool fi nga xam ne mooy stade bi parce que waa Mabo yëpp génnoon nañu ñëw fi nga xam ne mooy stade municipal bu Boniface Diouf bi ñu tuddee nag ci biir quelques minutes rek dañ saa bëri daal maximum dans 20 minutes match bi dal di jeex bi match bi jeexee tamit ñu jox ñi nga xamante ni mooy président zone ak ñeneen ak yeneen ay discours ñu def ko biñ ko defee tamit mu joxe li nga xam ne moom la indi woon ci bis bi ñu ko tuddee toll ci xaalis bi toll ci 1 million franc CFA indi nañ tamit 10 teeru mayo 1 million yi nag dal dina jox ki nga xam ne moom lañu gagné moo gagné 350 000 francs ci gagné ñu jox ko 300 000 francs lies ni monsieur bi la ko ñi nga xam ne ñoo ñëwoon carte finale bi mu amee loolu tamit ki nga xam ne mooy honorable monsieur le maire bi mu jëlee kaddu ba commencé wax dal di nuyoo sant suñu borom tamit di nuyu ñi nga xam ne mooy ñaari ASC yu doon finalu foofu ci Mabo biir loolu rek bi ñu tuddee ASC bi nga xam ne moo gagné rek avant muy daaneel ci la benn xeer dal di jógee fu sori ñii nañ ne lasper la ñii nañ ne xeer bu ñu sànni la wante daal peut-être ñu si ëpp nag bi ñu xoolee xeer bi dal beeg yooyu ñi nga xam ne seen xel màcc na ci dañ ne lii l'expert moo ko dal def bi ñu ko defee tamit mu dal di toj bi métti sax la toj ci kaw bët bi ñu dal di ko wàccee rawale ko yóbbu ko fi nga xam ne moo ci hôpital bi parce que hôpital bi tamit soriwutoon ginnaaw bu ñu demee foofu nag ñu dal di ko ñëw ak def yi ñu def ak yooyu wante bi ñu defee suñu liggéey si ñenn ñi xamal nañu ne mbir mi politique la parce que bu doon ci match bi dañuy yàq match bi wala leneen ak leneen encore tamit bu doon keneen moo doon wax mu yàqu ba tey mën nañoo jàpp ne match la mais dafa yàqoo fii ki nga xam ne mooy maire bi bu mu demee day wax fii wax nag jot nañ ci yenn information ne lu ñu préparé la parce que en tant que monsieur le maire ñenn ñi nañ ne match bi gars yi monté woon nañ benn plan mais match bi dañu koy yàq bokk na sax si lu tax monsieur le maire yii xa dem stade xam ne dafay def quelques minutes
pour mu dal di jeex ba ci démb si guddi sax en tant que biñ fa nekkee dem na ba ne dafay fomm match bi parce que jot na yenn information ñu ne dafay yàq match bi waa Maabo dañ koy yàq parce que ñaar ñi doon football même ASC yi ñaari ASC yëpp yu qualifié woon yëpp biir Maabo la ñu dëkkoon foofu moom tamit finalement mu ne comme jàpp na ko pare mu dal di dem bi mu demee nag ñi ko sànni cité nañ ñenn ne ñoom la mais nag carrément enquête dafa gudd liggéeyam parce que commandant brigade bu département bi jël na liggéey bi jël ko en charge tamit dal di ko jël pour porter combat bi jéem a def enquête am pour mën a xam ñan la. am na nag ñenn ñu cité ci yeneen parti la ñu bokk comme jëruñuy tudd mais cité nañ ne ñoom lañu parce que sax dañ leen ba cité benn tur sax ba waxoon ne moom moo wax ne su maire di wax bu demee bay sànni dinaa ko xaaj moom moo ko wax ci li ñu wax laa moom la wala du moom ñun nag ba tey amaguñ ci benn leeral sànq tamit bi maire génnee ñii di jural sax topp nañu ko ba këram bi ñu sëlmi yére bi tamit dem bañ war ko fóot sax gars yi ñi nga xam ne mooy sécurité di ko dar dañ commandant da leen woon ne lan nañ téye yére bi parce que dañu def enquête ba deret bi suñu tuuree yooyu yëpp faaw ñu jël loolu jéem a mën a def ñoom seen liggéey. yaa ngi koy wax di wax kon njort li jàppees nañu du wàllum football bi moom moo tax mais politique moom mooy li waral jafe-jafe boobu am. voilà mais carrément moom man sa en tant que man personne en tant que taskatu xibaar mais man dama ni politique la parce que avant loolu am na lu jiitu loolu ci biir loolu ci ñaari parti yi parce que dafa am 5 candidats yu nekk ci biir département yi mais ci 5 candidats yooyu dafa am ñaari candidats yoo xam ne daanaka ñoom ñooy favori te ñaar ñooñu ci seen biir en tant que biir commune bi dafa am ñu nekk ci beneen parti bi maire bi nekk ci beneen parti bi neexuwuñu mu am ay discussion seeni biir comprendre léegi nag ci biir discussion yooyu ñooñu tamit di ne ñoom bu maire organisé dara biir Maabo lu mel ni meeting wala leneen ak leneen dañu koy yàq kon loolu si loolu rek moo continuer ba démb si guddi ñenn nit ci ñoom wax ju ñu mel kon mbir mi jàppul ñu sport ya léegi yaa ngi koy wax sànq kon njott li moom mooy lu jëm ci wàllu ko politique la mais jamono ji monsieur le maire wàllu ko wér-gu-yaramam ndax jóge na hôpital ñibbisi na si këram ak yu mel noonu. voilà jamono ji Mamour monsieur le maire jóge na hôpital ginnaaw bi ñu ko ñëwee li nga xam ne mooy ci kaw bët bi côté gauche bi moo tojoon toj bu métti ñëw nañu ko ba convent bi yëpp mujj na ñibbisi si këram ba ni ñuy waxee ak yow mu ngi si biir néegam wante dëkk bi yëpp nag dañoo dal di dagg fekki ko këram di ko saafante ak moom di ko naqarlu trop en dam na ba ne moom mbir mi di yoon commencé def liggéeyam mu ne non amul problème baal naa ko te yàlla tax wante nag militants yi ak ñeneen ak ñeneen ñoo dal di bañ ñoom ñëpp nañ ne mbir mi duñu ko bàyyi mu sedd yoon dina def liggéeyam songu sax mujjoon na fa am parce que ginnaaw bi ñu yóbboo maire hôpital xale yi génn waa Maabo yi ak ñi nga xam ne ñoom la maire àndaloon ñoom ñëpp ci biir ñëw si buntu hôpital yi gendarme yi mujj génn di leen dàqe ba ay xeer mujj dal di jogaat bay dugg ci biir hôpital bi ba finalement sax tout yeneen jéye mujj fa am mais nag yàlla moo defal rafetal ak way takk deer yi bëri gu ñu bëri woon ba mujj saafara mbir mi ba mujj maire ginnaaw bu mu paree sécurité bi daal di jógaat delloo ji ko fi nga xam ne mooy këram mais nii ñuy waxe ak yow monsieur le maire mu ngi këram mbir mi daal dina dal ak yàlla. jërëjëf Cissé ñi lay bàyyi rek nga ñuy toppal xabaar yooyu ak lu ci mën di tukkeewaat rek nga baaxee ko mbokk internet yi ñu ngi lay sant di la gërëm di la bàyyi nga tàggatoo. voilà merci Mamour comme ni nga ko waxee rek sant nañ la yow tamit gërëm nañ la di wax ne mbir mi ñun ñëpp nañu xam ne politique jarul yenn yi parce que surtout commune bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk tey bu ñuy demee ñoom ñoo fi def bu ñu demee yenn leader tamit dem ñooy bokk ñoom fu ñu toog di waxtaanaat comme ñoom ñaari leader yi chaque jour mën nañoo toog di waxtaan foo yëgul yéen ñu bokk ndey bokk baay bokk benn dëkk bi ngeen di yeewoo di daal di def yi dara jaru ko élection la dafay passé li des bëreetul kon daal li may wax rek mooy ñun ñëpp nañu def ndànk dal ak tey xam ne mbir mi daal jaru dara